fatte cliquer ci abonné ak ci cloche mu ndaw bi pour vidéo bu ñu mënti door nga mëngo jëk am ci am caroleur ubina ay buntam ngir kep ku yewo fi ci Sénégal tabax sa kër te it bëgg ko lako carolel carolé bu mucc ay contacté ko gaaw ci numéro bobu bu boba nga xamné buñu bojj ak buñu boxam yamuñu te it kiko man ak kikoy jëm duñu ben xolal li di afficher lepp ci ay kër machallah ci am caroleur mo fa jaar waw alioune badara ci am goru kumba bayu fallu ñu gën ko xam ci am caroleur ki fonku ligéeyam gëm ligéeyam waye mën ko lol seen wet alioune badara ci am caroleur yow tabaxal ba paré rek woko niko alioune badara cham goru kumba bayu fallu cham caroleur sama kër gi yama ci doy ay bu ko jappé ba bayiko su boba ngay xamni lepp c'est la vérité ak cham caroleur rek da ngay am kër gu rafet kër gu ness nessi waye kër gu mucc ayib ndax it nak foru ko lamu jang rek lay tari foru mako lima jang lay tari walikum warahmatullahi Bismillahirrahmanirrahim minas syaitan rajim bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman salamat fatih wa silatan naci tatib rabi sinni hilman rabi rakul muhammadin muddam wa salallahu ala muhti wa marrama bi alihi wa sahbihi sidni hilman tafadlan wa zid zahni rabi sahni sadri wa sili amri wa lalhaqdatan milisani yaho hawli assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mbokki juliti mbokki talibe yi mbokki internet auditeur yeneene baye xel sa su nek ci sen biri firegen tv ñoo ngi len nuyuat bax di len siar di la ñaan yalla jam xewal tawfiq way tim sutura sax dak di len ko ñaanal sa su nek way tim di sa ko ngeen di nakoy ñaanal ñi ñewat ak yeen ci sen benen numero tafsirul ahlam sen walu firi gent ken koy defal di sen xari sen bok talibe nongal gati serigne mbake ndjay ngeen ngeen xam sen harim ndjay firi gent mbok mi neena dafa gent manam ges accident bu day war ci bir gentam machallah ci lajam bobu mu nek tim gënt go am ci tim lañ ci mëna jukké ci wallo ay tombo nek na lu yaatu mana mas na ci gënné li tollo ak ñaar fukki tombo japp fan wéru tombo ci grande ligne way tim rek ci loolu leni teunkal waye amana gënt gu yaatu la ci wallo ay détail lepp rek muy aju ci aji gënt ji ci kiko gënt waye len la ci meuna wax rek ci tombe bo jek bi mu wax ni gent la gom ci tim dinay tektalo ci aji gent ji manam nit ko jaxaso lol ci côté walu xelam waye tim ci côté walu yaramam wala ko am ci tim dal yaram ba amna gal gose waati mo wax ni xel ma jaxaso na xel ma xelam jaxaso na ci mbir yu xoto nek ci ñaaral bi tombiti mo wax ni gënd accidentim ala kule alen ci fan yu yaato tim wax ni man nay tektale tim manam walu ay mbir yu am ci tim dal du lu gën ci ay mbir yu yaato mu diko tektale amana batay tim ci walu ñettal bi tombo gënd auto wala sax nga diko dawal ci fann bo am ci tim nak dafa def accident wala ga def accident yow aji genji mu wax ne tim na nga gëna fogaru te nga gëna jogaat nga defaat ay ñaan ci côté walu yaram bi waye tim soko mané nga genné ay sarax te nga gëna defaat walu yaram bi ati ñentel bi tombi tim mu wax ni amana gente gis li am ci tim manam modi walu accident ci sa bir gent ci fann bam ci tim wax ni da nga ca genn wala da nga ca genn ba 7 8 ci fann bam ci tim dal bu doy war la wala bu miracle la ci walu accident bam ci tim accident bu metti la wala bu jeggi day wo wala accident bam ci tim dal mo ngi nonu yema na ci fan yu yaatu
mu wax ni dinay tektaleti manam wallo ay ndam yo am ci tim man nga diko am waw ci ay ci wallo ay victoire yaato wala ay ndam yaato yo am ci tim dal mo wax ni insha allah rabbi aji gen ji mo wax ni man na diko am ci wallo situation bo xam ci tim bu jaxaso la lol a ci juromel bi tombi tim ba tay mu wax ni amana yow aji genji da nga gis manam bereb yu nor ci wal aksina bi wala sax yow solo manam da nga ci lal wala da nga ci taxé ci walu gent wal aksida mu wax ni dinay tektelo tim ci walu aji genji mu wax ni amna wallo ay démarche yom ci tim wax ni warna ko def waye tim wax ni na ca gëna taxawat bu baax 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 a soobu ci fann bam ci tim wax ni mom ay gënji jërul manam muy yaakar ci ñeneen ci nit ñi waye dafa wax ni mom ci wallu bopam rek mu wax ni bu jëme wala mu taxawé li am ci tim dal manam modi wallu gëm bopam a ci ay mbir yaato mo wax ni moy la koy jariñ waye tim wax ni dina koy may tim mom ci wal bopam mo gëna mëna garder li am ci tim manam modi wal contrôleam ci bép mbir bo am ci tim dal mo wax ni mo nga cey soobu wala mo nga cey yëngatu ci juroom ñaare bi tombi tim mo wax ni gënt accident ci fann bo am ci tim yow aji genji yaay kiko provoquer ci fann bobotim nak mo wax ni dinay tektalo ci mom lumuy jot wala walu nouvelle bom sitim dal dina ko jot ci fann bom sitim mo wax ni bu koy bet lol lay don ci jom ñettel bi tombu mo wax ni gent walu accident ci sa bir gent ci fann bom sitim dang ko tewé wala dang ko féké mox ni nay tektalati manam wala muy jundji walu ay mbir yo xamanteni sitim mox ni aji gënji mo ngi ci nek moy ci walu ay moment yu gën ci mom wala ay moment yu am sitim dal yu profitable la wala moment yu tawfixé ci lepp lam ci tim dal mo xni manam mo nga cey yeungatu wala mo nga cey dox ay jego ci juroom ñentel bi tombu gënt accident ci fann bam ci tim mo xni accident mortel la wala yow aji gënji yaangi dimbali wala yaangi donné secours ci way accident tay ci fann bobotim nak mo xni dinay tektaloti manam mom ci walu fa mu nek victime ci walu ay wor wala ay trahison yo am ci tim wax ni man nay bayiko ci walu kenn ci ay xamelam wala ay jige ñaalem ci mir mom ci tim man nay tektelo ci côté walu héritage wala walu ndono ci fan bom ci tim mom ci walu fa mu wax ni mo nga tay nek gent accident ci fukel tombi ak juro ak ben gent accident bus wala sax ya sawal bop ngi gent accident a ci fan wo wati mo wax ni ni tek talati manam mo ubi dingi bul fatte clique ci dawone sax ko wala ni ci wala pour video bu ñu ci do nga mo ko ci kanam wala ñu gal ko lo am ci tim ay erreur yu am ci tim dal mo wax ni manam mom ci wal bopam defuko wala lalo ci wala taxaw ci ci fukel tombe ak ñaar gent wal accident tim rawatina wax ci accident auto mo wax ni man nay tektaleti manam walu xel ñaar wala walu jiix jaaxa ci aji genji ci fann bu am ci tim dal mo wax ni wallo xel ñaar gu jeggi day wat ci aji genji muy tektelo gor wala jigen ba tay mo xni daf koy tektelo amana ci fukel tombi ak juroom gent wal accident bu grave wala bu jeggi day wal lol ci fann bam ci tim nak da nga ca dundu wala da nga ca mucc ci sa bir gent
ci fann bobu tim nak mo xani nay tektaloti mana walu khalis wala koppar bom ci tim manam khalis bu takku bom ci mo xani man nay duggu ci loxol aji genti ji ci fukel tom bi ak jurom ci fann bom ci tim mo xani yow aji genji yaay ko ko provoquer wala yaay ko ko soke ci fann bom ci tim mo xani manam yow sax ci wal accident wala lale wo ca ci len mo xne tim ni moytul li nga xam ci tim manam modde wal humiliation ci fann bom ci tim mo xni mo la ñewal ci melakan bom ci mo xni xaru loko won wala nekku lom ci tim lo préparer won la waye gën la go am ci tim dal ci fukel tom bi ak juroom ben mo xni gent walu accident ci fan ci fukel tom bi ak juroom ben ba tayet mo wax ni gent walu accident rawatina ci fukel tom bi ak juroom ben ci melakan bo am ci tim nak mo wax ni accident wi dafa andak walu ay blessure graw ci fan bo wotim nak mo wax ni dinay tektelati manam walu dunduk aji genji ci melakan bom ci tim moxni ak joxoso amna ci waye tim joxoso complete waye tim walu culpabilité bom ci tim moxni da fay dox ci digante ak len ci walu ay erreur yom ci tim moxni mom ci walu bopam def nako waye tim ci fan bom ci tim moxni neexul nekul bom ci tim dal bu neexa réparer lay doon walu bom ci tim manam mom ci walu bopam sax dinako meuna réparer ci ñaar fukel tom bi ak juroom ñaar gënt walu accident wu avion ci sa bir gënti mo xni dinañ tektaleti manam wala muy metlo aji gënji manam muy tektlo ak lepp lom ci tim dal manam modi door ci walu bop modi koko moytulo waye ci fukel tom bi ak juroom ñatt gënt walu accident wu avion ba tay mo xni dinañ tektaleti manam walu temps bam ci tim aji gënt ji mo wax ni man na diko ñak ci ay mbir yu lecc wala ay affaire yom sitim dal mo wax ni ay jafé jafé amna ca wala walu ay tagat tembe wala walu ay galankor waye ba tay mo wax ni ci fukel tombe ak juroom ñent gënt accident wu moto mo wax ni ci melakan boba tim wala yosi bida dulu gën ci sa walu gënt dinay tektelati manam walu ay danse yom sitim dal yu taxaw ci sa kanam la waye tam gën la gam sitim da fay taxawé sa su nek rek ruya xati fa gënt gam sitim da fay ñew ngir moytu loola wala dila avertir danger wala musiba ci walu penc mi ci ñaar fukel tom bi ba tay mo xni gënt walu accident ci walu train wala sahar wala autorail ci fan bobu tim nak mo xni mom ak gënt lem sitim manam modé walu accident wu moto manam ño yam wal yosi bila ci melokan yepiti moxni limuy tektele dulu gën ci ñaar fukel tom bi ak ñaari ti moxni gënt accident bo am ci tim dafa am way faatu wala way dé wala accident mortel ci melokan bobo tim nak moxni nay tektele tim manam walu titange wala ko am ci tim dal moxni ko baye xel déla wala ko tit ci walu déla wala ko am ci tim dal moxni fa tabarakallahu bayina xel li am siti manam modi walu de ci ñaar fukel bi tomb ak ñent gent walu accidentim ci yan fan ci yan melokan waye tim ci yan anam nako nga ko dundé nako wa jankontel ko ca gis ko ca andal yoy yep tim wax ni da fay am walu ay tektal yo am sitim dal yaato la waye num ci gëna leer rek ci aji genji ba tay mo xni non la frame di gëna léré ci ñaar fukel tom bi ak juroom tim ba tay mo xni gënt walu accident mo xni gën la gom ci tim da fay taxaw sa su nek rek manam walu hatifa gënt gam ci tim da fay ñew ngir moytu lola waye gënt gam ci tim da fay ñew and ak walu ay menace yom ci tim mo xni aji genji manam mom ci walu bopam mo ngi sentir wala mo ngi yek ci fan bom ci tim mo xni amana bayu ja xel wala amew ja sax walu conscient bu mat sekk ci walu gënt goga niki gënt walu accident tim ci ñaar fukel tom bi ak juroom mbend mo xni gënt la gom ci tim dal dulu gën wala yosi bila ci melokan yoyep
ci walu lenn ci walu ay xar xar jafé jafé waye tam ay difficulté yu am ci tim wax ni mo ng koy jundju wala mo ng koy tektalé waye ba tay mo wax ni ci ñaar fukel tom bi ak juroom ñaar gënt la go am ci tim dal dinaay tektal sa su nek rek aji gën ji manam walu ay décision yu am solo yu am ci tim wax ni war nako jël wala war nako gëna taxawé ci ñaar fukel tom bi ak juroom ñett tim wax ni ci walu ordre financier mo wax ni jafé jafé amna ci walu walu xat xat muy tektlo ci walu ay koporam wala walu ay amam al am amam bo am sitim dal mo wax ni galu gosse amna ci wala walu jafé jafé amna ci ci ñaar fukel tombe ak juroom ñent ba tay mo wax ni walu kris bo am sitim mo wax ni mo ngi koy dund wala mo ngi jankonté ak mom ci côté walu yaramam wala yaram bu suté watim mo ngi sekkolé ci manam walu séparation wala xajalo wala salam ci manam modi walu rupture ci côté walu bi sentimental bi watim walu jafé jafé ak tawat watim walu carte bon ci man na koy ñett nit ko ci tim koko jégué la koko jégué la mo am ci tim mo wax ni mas na diko ñak wala dess ne ko taggé niki gënt gis ko ci fanwer tombé tim mo wax ni dinañ tektal aji gënt jétim manam mom ci walu bopam mu gëna jëlat en garde ci lenn ci walu ay relation yu am ci tim wax ni sekkanako ak ay nit ci melakan bo am ci tim wax ni nani doxale mu wax ni woyof na lol wala noyna lol muy tektolo lenn ci walu ay intérêt waye wate mu wax ni mom ci walu bopam na gëna changer li am ci tim manam modi wal comportement ak ni muy doxale ci nam gëna gaawé ci li am ci tim dal mo xni manam walu ay intrem la mom aji gënt ji ba tay gënt walu accident ci melakan bo am ci tim yow sa walu bop da nga ca nek wala da nga ca bokku ba tay mo xni dinay tektale te manam walu ay relation ak ay nit ñu am ci tim mo xni amana nani doxale wala nani jëfé mo xni woyof na lol ci lenn tim ci mbir mom ci tim man na lako yobbe muy tektalo walu ay yaq yaq wala ay mbir yom sitim dal mo xni njariñam wala intérêt du bari way da wax ni lam sitim la nga cey jariño dal mo xni jafé jafé ay upp fofu manam walu njariña ci fanwer tombi ak ñent gënt walu accident ci jawu jete mo xni dulu gën waye dinay tektale tim bu don ko yëngatu ci walu commerce la wala walu jënd ñay mo xni jafé jafé mën na ca am wala walu ay mbir yom sitim dal yu gal gosse la wala walu ay pertement wala walu ay yaqu yaqu amana ci fane tombi ak juroom ben gënt walu accident ci melakan bom sitim da nga leni yobul ndimbal wala da nga leni walu wala da nga leni secourir ci fan bobotim nak mo wax ni dinay tektale te manam walu ay digge yom sitim dal yu ni jefe la wala yu ni taxaw la wala yu ni matawal wala yuni matela la mudi walu ay digge wala xunjay nak dafa am lu wax ci walu digge mu wax ni digge bor la ñako jefe wor la kon gënte manam di dimbali wala ngay walu ñu ci dina lay ci walu sukku dana lor ci walu atina manam nga dina walu wala nga dina am sukku ci ñom den walu den taxawal mu wax ni dina fekkete te manam walu digge ci dal li jefe la wala ñu taxawal man gënt walu accident ko ci na len ko wax won ci tombele ci nan nga ci andal watim ñen nga ko xekal ba tay mu wax ni ci len ci walu yoy ci xéti gënt yoy tim mu wax ni man nay tektalo walu ay manque de motivation yam ci tim aji gën ji manam mom ci walu bopam amé nako watim ba tay mu wax ni manam dinay tektale tim manam ay jamono yu ñew mo wax ni manam lenn ci walu ay besoin yu am sitim dal yu wara taxawé la waye tim lenn tim ci walu ay relation yu am sitim dal mo wax ni manam aji gënte ji manam mom ci walu bopam soxla won nako waye tim yitté won nako gënte walu accident wu camion tim mo wax ni dinañ tektalé manam lenn ci walu retardement ci lenn waye tim lenn tim ci walu ay dépenses yu am ci tim wax ni aji gënji mané diko dépenser ci fann yu am ci tim manam yu ko bet la wala yu wajulun won la
waye genn go am ci tim dal sa su nek rek mudi gent wala accident auto mo xni dinay tektale tim ci aji genji ci nit ko am ci tim dal mo xni dinay jëmmaliti manam walu deug deug jaxaso waye tim dem deug jaxle ak njaqare gu xoot gom ci tim manam nek na ci mom mo ngui dundu wala mo ngi jankonté ak mom waw kon mo wax ni gëna gom ci tim dal sa su nek rek daf koy jajji ngir manam mom ci walu bopam mo gëna joga ci côté walu yaram gën ci farlu wat gën ci defaat walu ay ñaan amana séti borom xam xam mu defal ko walu ay tawassul ay walu ay ñaan mu dem xaaré ko mu defal ko ay tawassul mo xni bu ko defé té manam luy gën ci mom lay doon insha Allah rabbi amana ci fanwé tombé ak juroom ñaar tim gënt dundu ci walu accident wu avion mo xné tim dinay jundji walu ay xiwal wala walu ay copper yu am am solo ci milakan mo xiti manam man nay dugg ci loxol aji gënt ji a ci fanwé tombé ak juroom ñett tim wax ni gënt walu avion ci milakan bo am ci tim yow ci sa walu bop da nga ca faatu yow aji genji batay mo xni dina koy moytulo wayte mu diko avertir ci len ci walu ay beug beugam yom ci tim dal mo xni warna ca gën and ak ak dal watem ak ak tay ak walu control bu mata mat seuk kon mbok momu ñong koy xaar bax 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 diko jaajeefal ci lajam am solo bobu la ci jeb yalla la ci deug tim nga sunu gatt Allah wala sunu ñak xam xam waye amana gent la gom ci tim lamuy jundju ak lamuy tektale nek na ay mbir yom ci tim dal yu yaato yaatu la ci walu dunduk aji genji waye tim muy jeexeto ci walu firin mi ci ay melakan yom ci tim sa su nek rek daf koy am ci aji genji kiko gent muy dépendre ci kiko gent gor la wala jigen la mag la wala xale la yoyep tim manam da fay lacc yenen ay detail yu xoto waye amana nga genté gu melni wala nga genté gu xétok li nga bëgg ci ay léral yu gëna xor rek ci carte nu yalla nga xam insha Allah rabbi bis buñ ci dégënté ci walu privé bi mo xam appel simple wala sax via whatsapp bi lepp luñ ci mën doon rek ci carte nu yalla nga xam bis buñ ci dégënté dess na ci taxaw defal la ci walu ay léral yu am solo kon ñoy tek wax suñu baram di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Boulefarté, cliquez sur abonner, activez cloche pour ne pas louper une vidéo ou une autre vidéo que nous vous